ki ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen ànd ak Zal TV tëggum xibaar dañ koy doore ak lu ñeel maire bu Dionewar bi di Lansana Sarr moom nag gannaaw ab garde à vue bu mu nekkoon boobu ba léegi déféré nañ ko ci kanamu parquet financier lañ koy tuumal nag mooy dafa bokk ci ab organisation ak gaalu mbëkk gu waroon dem Espagne gaal googu nag ñu ngi ko jàppee ci dëkk bii di Bassar mu yeboon lu toll ci 241 migrants la ci ëpp di ay sénégalais. moom nag du moom kese lañ jàpp moom maire bi ndax boole nañ ko yeneen juróom-benn nit yoo xam ne jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ci parquet financier di xaar seen ba àtte. intersyndical liggéeykat yi nekk ca ASECNA déposé nañ ab préavis de grève maanaam ab yëgu lu jëm ci grève loolee nag ñu ngi ko déposé fukki fan ak ñaar ci weeru mars gi la ñu génn. li ko waral mooy dañuy kaas ngir ñu jox leen seen ndàmpaayu juróom-benni weer yi ñu leen yoreel ñoom nag ñu ngi xëpp ne buñ leen ko joxulee daañu lompoñal dem beeg dikk bi ci jaww ji li ko dalee le 12 avril 2025 bu tër ci suba jotee te dàquñu sax yokk boobile diir bu fekkente ne ab solution amu ci. coow li di woy ba léegi ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi ndax dañ koy neenal wala déet coow li nag bari ci lool gannaaw interprétation bi député Pastef bi di Amadou Ba defoon ci ba léegi nag coow li wuñeegul nde ñii di waa Y'en a marre ñoom amal nañu ndaje ak taskati xibaar yi tey jii li ñu xamle mooy boobile loi. dañ ko war a dindi ba mu set wecc amul luñ ci abrogé partiel wala leneen dañ koy dindi ba mu set wecc ndaxte boobu la waa amul njëriñ li muy def mooy yokk fitna ci nga xam ne ñoom ñoo ci lorole woon ci manifestation politique yu 2021 jàpp 2024 yi ñoom nag buñ sukkandikoo ci caat bokk si ñoom li mu xamle mooy amul interprété amul expliqué loi bile nañu ko dindi ba mu set wecc. Moustapha Diop di député taxi di maire bu Louga ñu koy xaarandi tey jii ci ngoon ca assemblée nationale mu war a jàkkaarloo ak commission ad hoc ba ñu samp foofee ngir mu war koo déglu ndaxte moom Moustapha Diop dañ ko tuumal ci mbiri Tabaski Ngom di inspectrice trésor boobee ñu tuumal ak luubal ci 700 millions ci sunu koppar. moom Moustapha Diop nag dina teew tey jii ci assemblée nationale ngir jàkkaarloo ak commission ad hoc bi mu jëm ci levée immunité parlementaire bi mu amee ngir mu mën a jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy yoon bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar nag moom Moustapha Diop yeblewul kenn waaye yónnewul kenn moom si boppam moo nar a dem teewal boppam jàkkaarloo ak bile commission ad hoc ba xam lan la ñuy dogal ci mbiram. ñu jeexale ko ak li nga xam ne mooy tàggat yaram équipe nationale bu Sénégal. dana amal ñaareelu tàggatoom tey jii bu juróom-ñaari waxtu jotee ba tegal fanweeri minute ca terrain annexe bu Diamniadio ñoom gaynde nag li ñuy waajal mooy jongante yi jëm ci 5e ak 6e journée qualification coupe du monde bi la ñu dëgmal ñuy fàttali rek ne Sénégal dana jàmmarloo ak Soudan le 22 mars. waaye tamit danañ amal seen ñaareelu match le 25 mars le 25 mars seen diggante ak Togo fii ci Diamniadio lay doon. beneen xibaar bu ñeel équipe nationale bu Sénégal mooy dana amal jongante xarito digganteem ak dëkk bii di Irlande ñu jàpp ko nag juróom-benn fan ci weeru juin atum 2025 ci Aviva Stadium nekk ca Dublin ga ca Irlande bu 19h45 jotee. mbokk yi li nekkoon ab tënk ci xibaar yi ruuse tey ji li ñu amoon yéene àggee leen ko di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di Zal TV bu leen fàtte di aimer waaye tamit di partager jaa ngeen jëf mbokk yi.